sëñ Bamba rek lañ xam kon nag noo ngi nii wéeru ci yéen seen ngeen di làmp waay yu mag ñu ko làmp wéeru ci yéen ak njaboot te yàlla loolu de wér sant si sëriñ Bassirou Mbacke mii ngi booloo ci jigéen ñi tax na taxawaay bu rafet te def ak yàlla ko déwén. waaw fii du baax léegi nag ñu kontaan naa Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ma bokk sëriñ bi te ñu waral daje bi tey jiitu ci wax ji lu gudd waaye dafa ci fan yi nu weesu dafa am lu ma ci wax dafa mel ni ci xaal laa ko waxee waaye fekk na nekkate jataay bii lañ ma doon waajaloon waaj lool xaw ma dara ci sama bopp waaye la ma wax it muy dëgg ci man maa ngi doon xam ne jataay bii moom lañ ma doon waajaloo loolu nag naa ca dolli tuuti ci ay kàddu rek ka ma ko doon waxal dama xam ne ku bëgg Sëriñ Tuubaa waaye adduna jépp da ci doon yëngutu ci yeneen ci leneen loo xam ne xëy na ndax kenn ku ne nag la son borom namm ci yow rek mooy am leneen mënut leneen du nekk dama waxoon ne bëgg Sëriñ Tuubaa moo gën nguur yi ci àdduna yëpp dama waxoon ne moo gën àdduna li ci biiram maanaam ma gàttal ko ci ne moo gën gouvernement yi bëggoon koo jamono moo gën gouvernement yi ci àdduna yëpp bëgg Sëriñ Tuubaa mooy dëgg ci man te mooy dëgg waaw bëggu kese bu gënee àdduna li ci biiram joxe sa dund na may demee jox ko sa dund na may demee xeex dafa jox dafa waxuma bëgg dafa jox ñu ne gépp Sëriñ Tuubaa te ñii mu fi bàyyi ci loolu rek ngeen nekk loolu la xam gis mënu àtte yàlla moom su ma yoon nekku ci waaye man xam naa loolu gëm naa loolu kon ki nga xam ne dafa bëgg xabaar ak dundam joxe ko loolu na muy demee loolu na muy demee ña ko xam rek ko xam loolu doo ci dolli dara noonu rek la demee yàlla moo yor moom acte bi waaye ay tegtal la nga ci yoo xam ne xam ko moo gën xam-xam yeneen yu dul moom
kon nan sant yàlla rek suñu borom mu nu boole sëriñ bi di sant sëriñ bi mi nu soxla wul a am dara tey ëllëg lu moom di sant Seex Ibra moom mi nu xamal sëriñ bi te neexul a xam ñeenti cant yooyu rek moom lay jiital yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci liggéey bi mucc ci waxtu bii ak ñi ngeen ko bokkal ñi ngi leen di sant yéen itam cant koo xam ne bu xamul fu cant yam dañuy dem ba foofa nu tàmbale ko kon jërë ngeen jëf ngir maa ngoog ginnaaw bëgg dafa rëy nga ne moo joxe sa dund ngir bëgg loolu ku ko mën a lijjanti ku dul kii dafa ka bi te say lépp kon nan bokk ñëpp sant sëriñ bi jiital sant suñu borom mi nu booleeg sëriñ bi sant sëriñ bi mi suñu lépp tey ëllëg sant Seex Ibra mi nga xam ne moo ñu xamal sëriñ bi kon jërë ngeen jëf man de sant naa ndax lii de bu ma sañoon a jombale dara sama bopp naa ko jombale sama bopp ngir xeebu bu ma xam ci sama bopp waaye nag sant naa yàlla xeeb naa sama bopp lool waaye seen bii ma gën a lépp tey ëllëg loolu suñu borom defal na ma ko seen bi moo gën a lépp tey ëllëg am na lu ma leen waxoon am na kàddu gu ma waxoon dama waxoon ne xaw ma nu ma ko waxoon bàyyi fal bu dëggu wala nitu Seex yi la ku dëggu moo ma gën a sama bopp tey jii laa ko gën a wax tey jii laa ko gën a wax ku dëggu ci Seex yi moo ma gën a sama bopp man xaw ma ci sama bopp dara waaye nag sama bëgg laa xam ak sama doyloon ak sama yaakaar ak sama tànn ak sama gis-gis gisu dara lu sëriñ loolu nag ñu ma ñàkk jëkk sant suñu borom waaye kon lu sant Seex Ibra dafa mën a ndimbalam taalibe yëpp jot nañ ci kooku amee nañ ko jant
jërë ngeen jëf na ñëpp tàllal amiin nee leen amiin kon waaye bëgg na ko fas ñaan amiin Mbacke amiin amiin Mbacke amiin nee leen amiin amiin jërë ngeen jëf ñu bàyyi yoon ñu jàll bismillah may santati borom Daaru Faal Seex Moodu Jili Faal Abdoulaye Faal wala jàmbaar wàccina kon sant la nu war yaram be yaa matale Seex Moodu Abdoulaye sant la nu war yaram be yaa matale kër mag moom ge Abdoulaye Faal Ndar jàmbaar wàcc na bismillah may santati yaa matale kër mag moom gi Abdoulaye Faal Ndar jàmbaar wàcc na kon sant la nu war yaram be yaa matale borom Daaru Faal sant la nu war yaram be yaa matale kër mag moom ge imbu Seex Abdoulaye Faal Ndar jàmbaar wàcc na bismillah may santati yàlla yàlla dolli ay leeram yàggal fi Seex Bintu Faal Abdoulaye Faal ndeysaan jàmbaar wàcc na yaa jiitu góor di aboori jaal lamp nga yow bu Seex Ibra Taal yaa jiitu góor di aboori jaal lamp nga yow bu Seex Ibra Taal waay ibnu Seex Abdoulaye Faal Ndar jàmbaar wàcc na bismillah may santati waayu Seex Bintu Faal du Jili Faal borom Daaru Faal Seex Abdoulaye Faal wala jàmbaar wàcc na